ko defee rek adduna leen juyale ndax adduna kat yàggut luy jaar di jàll la rek te mboolem ñi xëccu adduna di politiciens yi nga xam ne ñooy yëngu ba tax nit ñi di juyoo ci seen biir nañ xam ne jëruñ ko ci ñun ndax ñoom kat moom réew mi ndax réew mi nañ xam ne kilifa diine leen fi ëpp na réew mi réew mu Sëriñ Tuubaa kon nañ xam ne réew mi réew mu Sëriñ Tuubaa loola nag lu Sëriñ Tuubaa liggéeyal borom la ba may ko ko dara mënatu ko dindi ci àdduna dara mënu ko dindi ak ci àdduna du dañ ba àddunay tukki tuuti nañ ci yàq ko loo xam ne dund na téeméeri at te kenn dund ci dara te ñun ñëpp danañ faatu yoonu wéru dox loolu kenn mënu ci dara képp ku yaakaar ne mën nga caa gàllankoor dara dangay ndax sa bopp képp ku jéem a suul mbirum Sëriñ Tuubaa itam wa jaala kalimata lasina kafaru sufla kalimatullahi hiya al-ulya dangay mel ne kuy sol ker rek loo gën a suul muy gën a yëkkati ko loolu Sëriñ Tuubaa yàlla ko defal kon nag li xewoon ci dëkk bi fan yii dëkk bi ñëpp ko war a maal jamono dafa toll nag nit ñi dañoo ragal lu ñuy ragal kenn xamul lu mu doon ragal a wax dëgg ngir bañ ko la wax dara loolu amul njëriñ ndax kenn ku ci ne ka nga xam ne ma ngi lay wax dara it gëm-gëm ak bëgg-bëggam képp tax lay mbirum àdduna suñu yoon néew ci waaye lii dëkku Sëriñ Tuubaa bi nag ñëpp ko war a waggate sàmm ko te ñëpp teg ci seen bakkan nag lépp lu ko bëgg a yàqati ñun ñëpp war nañ ceet suñu bakkan te xam ne Sëriñ Tuubaa ñaan na jàmm ci àdduna te waxoon ne Tuubaa xarasahu Allahu taala kon nañ xam ne dara mënu koo yàq te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne réew mi képp ku bëggee ki taw ay bokk fi indi ay waddu la weesu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu